asalaamaaleykum wa rahmatullah. kon ñi ngi ñëwaat si suñu jàngat yi ñuy def dafay taxaw seetlu jàngat bu ñu def fii nag li ci ëpp dafa am ay constat yu ñu def parfois si société bi ñëw def ci ay jàngat pour fàttalante ci ak yéen. tey nag ñi ngi wax ci wàllu mbokk suñ ko waxee fii waxuñu mbokku islaam waaye ñi ngi wax mbokku deret. waaw nit ki nim ko war a fonkee nim ko war a bàyyee xel nga xam ne islaam ci boppam sax digle na loolu soññee na ci jarul ni ci indi ay aaya wala ay xadis waaye islaam lu ko fonk la lu bëgg nit kuy jokk ay bokkam la ku leen di taxawu di leen bàyyi xel. constat bi ñu def nag mooy ñenn ñi yenn saa dañuy sàggane seeni mbokk moo xam seeni frère la wala seeni sœur wala ñi nga xam ne daal ñoom ñoo bokk deret wala ñi nga xam ne jege woon nañ nga gis koo xam ne du jox yitte bu rëy ay mbokkam du leen bàyyi xel parfois mun na leen bañ a jàppale même bu amul sax waxuñu bu amee mu leen jàppale même bu amul sax waaye cër bi mu leen war a jox ak solidarité bu war a am entre ñoom yenn saa day manqué. loolu nag ñu bari yenn saa yi kañ la ñuy dem ba xam ne seeni mbokk ci yenn circonstances yi ñoom kese ñoo leen mën a taxaw parfois buñ demee ba feebar yenn saa yi loolu bu la dalul boo feebarul nga am ay soxla 1000 francs soxla 10 000 soxla 50 000 soxla nangam nga gis ne yow ñi nga xam mu say am di jàmm mun nañ la si jàppale nga woo kenn mu envoyé dara wala ngeen daje nga wax ko soxla mu kii la wala yu mel noonu mais parfois fi ngay gën a soxlaa say mbokk te ñoom rek ñooy ñëw taxaw nga xam ne sa am di jàmm yooyu mën nañ laa jàppale waaye dafa am fu muy yem mooy boo demee ba feebar ba nekk si yenn situation yi ñu bëri boobaa la ñuy yeewu ndax seeni mbokk mënuñ leen abandonné rawatina bu dee sa papa la wala sa yaay wala say frère wala say sœur bu boobaa ngay gën a xam ne ñii nii même yow bu fekkee daanoo leen woon jàppale sax daanoo leen woon taxaw ñoom dañuy ñëw taxaw jàppale la. kon si kaw loolu ku nekk na delloo xelam xam ne ñi nga bokkal mënoo fexe ba bi ngeen bokk noonu dañ kon li la war mooy nga góorgóorlu ci ñoom fonk leen jox leen cër boo leen nekkee ci famille moo xam am ngeen wala amoo leen ngeen bëggante nekk benn def solidarité entre yéen ku nekk lu mu am ngeen si jàppalante boo leen mënee sax def benn caisse sociale bu amee ko feebar ngeen taxawu ko. waaw nit yaa ngi dox di dem yenn saa nga nekk ak sa wér-gu-yaram nekk ci jàmm nga fag ne soxla woo nit ñi loolu ngay yaakaar mais wallaahi yaa ngi nax sa bopp bis dina ñëw nga soxla nit ñi waxuguma waxu dee de ndax bu nit deewee moom nañ naan ana ay mbokkam am na fu muy toll dañ naan ana ay mbokkam mais waxuguma foofu yëpp mais ba ñuy dund nii rek am na fooy toll da ngay soxla say mbokk bu baax kon ñooñu nga xam ne yow ëllëg wala un jour di nga leen soxla bàyyi leen xel bu baax. waaw su ma ñëwee di waxtaanee lii nag constat bu ma def la mais bëgguma indi histoire bi fii amaana histoire bi ñi mu concerné mun nañ ko déglu waaye daal ab seetlu la ab jàngat la moo tax ma ñëw di ko waxtaanee fii pour ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel ñun ñëpp ku nekk na gën a góorgóorluwaat ci ay frère am ak ay sœuram ak ay waajuram ak ñi mu bokkal nga gën ci góorgóorlu yenn saa yi nga nekk ci famille amoo mais wallaahi nga féewte famille bi fu rëy di góorgóorlu ci ñoom di bàyyi xel seen soxla di dem ci ay xew ak yu mel noonu bis boo demee ba soxla leen ñoom mën nañ la jàppale waaye boo ignoré nit ñi waaw doo leen nemmeeku doo leen nuyu doo leen bàyyi xel mun ngaa ñëw ba soxla leen benn bis yow it nit ñi duñ la taxaw te boobaa vraiment dina néew nga dem di gis ñeneen ñuy jóge feneen ñëw di la jàppale kon ku nekk na bàyyi xel ci loolu incha allah ñun ñëpp ñu góorgóorlu ci waaw fonk suñuy famille yi bàyyi leen xel bu baax aywa jërë ngeen jëf.